2024 mais bu leen fàtte ni 2023 bi ma demee ba xam ni ñii seeni pexe mënatuma ci dara dinañ ma gàllankoor du ma nekk candidat benn vidéo laa defoon ne leen li am solo mooy nañu jàllale projet bi ba pare rek nañu fexe ba mu jàll beneen côté bi et une fois qu'on sera de l'autre côté du mur dinañu xool nu ñuy gérer moo gën projet bi càng fi mu nekk ñay dem Ceuta et Melilla pour tëb jàll dem Espagne ñoom ni ñuy def ba tëb grillage bi rek la ñu njëkk a calculer bu ñu tewee ba pare nag kenn ku ne nooy tojee sa bopp janax di nga ko xam bi may wax loolu njortoon naa ni su dee projet bi jàll na ci anam gu wuuteeg anam bi ñun ñëpp bëggoon ñàkkul dina am ay tolof tolof parce que configuration initiale bi day désaxé njortoon naa ko amu ci woon yàqin nag lu ma njortoon la mais li am solo mooy ndew naal nañu fexe ba jàllale projet bi léegi nag jàllale nañu ñu ngi ci phase boobu avec ces difficultés qui ne sont pas catastrophiques wax jee fi bëri rek ndax Sénégal soo amee di séddale suñu xëyee wax a wax ci rajo ba nga foog ni mbir ma jeex na waaye bu desee du dul dem ci terrain ba dinañu xam kuy Demba ak kuy Samba mais politiquement problème amu fi te man damay yàkkamti échéance électorale ñëwaat incha allah ci la ñuy xam ku nekk l'opposé